salaamaaleykum mbooloo mi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay defe naa ne ku xool samay interview barki démb gis nga li ma wax ki amu xolu jël këram wàcce fa kaamil njëkk a génn def vidéo dama koy waxaat direct kooku moo yooyu ministre de la culture samay wax la te li may wax am naa ci sañ-sañ avant benn artiste Sénégal di génn di def vidéo la diva Coumba Gawlo Seck moo génn def vidéo wax ci ba pare tiim wàcce kaamil di ko mettitlu wala ñu ko jox kaddu dañ leen xamal ne ànd naag ay musiciens ànd nag ay sërëm yu mu bokkal ndey ak baay waaye ànd nag yaayam ju baax ji nga xam ne ci lu baax rek lay dox jërëjëf yaay yal na la yàlla bàyyi sunu kanam moom moo gën a am lu ko metti su doon luy indi Aziz ci dox la ak wax la ak jëf ak def teraanga moo koy indi kon noo ngi la koy jàlle ñu nit waa Pikine di ñaan yàlla sunu yaay am xolu muñ ñu déglu président Coumba la diva mu sànni ci ay kàddu. nee na ginnaaw bi nu santee yàlla julli ci yonent bi mu tedd bi nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi ñu fu fekk ñëpp nuyu mbokk yi nuyu dëkkandoo yi nuyu xarit yi nuyu am di jàmm yi nee na ñëw tey bi nag nee na ñëw boo xam ne yoon la waaye gënalun de nee na bu nu sañoon bu nuy ñëw fii dañuy ñëwee ci beneen anam bu dul bii nee na mën na am yàlla moom ñëw fii tayam ak ay mbokkam ak ni ma ko waxee ñu ay musiciens am ak ay fansam fans club yëpp ñëw nañu ak musiciens yi nee na stafam mi ñëw nañu nee na yàlla nii la ko bëggee nee na ñëw bi nag nee na ñëw bi yoon la nee na li mu naan moom amoo koo ko jaale nee na dafa waroon toog ñu koy jaale ndax Azizu boppam la nee na Aziz doomam la rakam la xaritam la nee na doomam la ndax bu sañoon jur ko ndax ci mbaaxam nee na ak kàddoom nee na suñu masaana waxtaan nee na su waxee sax nee na moom liggéeyam xam nga lépp daanaka personnalité la ak dignité ak def lu baax nee na ak exigence bi nee na su defee dara léeg-léeg mu ne ko Aziz li muy danaan day kontaan nee na daal di sukk na ko yaay bul mer loo bëgg rek dinaa ko def daal di fecc nee na su ko defee mu daal di retaan mu ànd ak moom ci ngor nee na ci saasi nee na ci saasi day daal di am kersa ndax bu Aziz ci saasi day fecc bégal ko ne ko yaay sama yaay mu am kersa ci saasi nee na mu daal di rus ci saasi nee na comportement boobu nee na bi nga xam ne moom la Aziz am nee na moom musul gis Aziz fu mu mere nee na musul gis Aziz fu mu xulóowe nee na musul gis Aziz fu mu ko déggee mu am ak kenn benn xaar ma yàlla foo ko fekk rek day wax wax ju rafet day wax wax ju baax day fadeere nee na su ñëwee sax léeg-léeg ñu répété mu ni ko Aziz xam nga man mënumaa fecc mu ni ko bàyyi ma rek may way mu ni ko déedéet kaay jéem rek mama nee na bu ko defee day jël temps liggéey bi niñ koy defee mu jël temps bu baax nee na kon mën na ne tey ki nga xam ne moom la ñu ñàkk ku am valeur la ñu ñàkk ku am valeur ci àdduna ku am talent koo xamante ni nii valeur am ak talent moo mën a dina jëriñ ay génération yu bari loolu la leen waroon mën a waaye sunu borom nag teewul ni nee na terewul nit ñi nee na Aziz xëy na yàggu fi waaye talaam valeur am ak xam-xamam jot na jëriñ ay xale yu baree bari nee na boo dee xool
xale yu bari Aziz moo leen di formé moo leen di encadré nee na lu muy def danaan ko Aziz dañuy tourné de lii mooy profil bi nee na ko musu koo wax du mu dugg ci lii wala leen danaan ko lii rek laa soxla moom moo koy lijjanti ñëw indil ko te bu leen indee bu ñu feccee ku ci ëpp talent rek sa morom muy loolu te loolu lépp Aziz a ko doon def moom mi leen jàngal moo leen ëpp talent ndax moom nag moo leen di jox pas de danse yi moo leen di wax ni ñuy def moo leen di wax fi ñuy taxawee te da koy def ak xol li ñu gën a metti bi ñu duggee fii suñu xol tooy dafa bari nee na danoo gis suñu yaay gis muy mag ak xam doom ni mu neexee ci xol xam ni moom dafa toog rek waaye nekkatul rawatina bi mu dee mag teg ci suñu xol sori nee na kilibam bu bees bi war a génn nee na Aziz moo def casting bi tànn ñëpp image yaa ngeeg ñun ba léegi bu ñuy filmer casting bi daal di garder lépp nee na bis bu nekk bu xëyee woo Yacine kenn ci collaborateur mi ñi nga xamante ni nii ñoom ñooy gérer affaire artistes yeeg lépp ni ko Yacine ne ko kañ ngay tourner clip bi man day Yacine xaw ma woon ni léegi da nga maa compte doo gaaw ci clip bi mu ni ko ñu ngi ci dañuy am ay réglage yu ndaw yu ñuy def mu ni ko damay woo sama yaay de samay woo sama mama mu ni ko yow sama noon nga Yacine daa di kaf reetaan nee na bu yàlla defee Aziz mi def casting bi préparé chorégraphie nekk ca répétition yi nee na ba moom mii mu koy diriger ci yenn naan ko defal nii ñu war a tourner clip bi Aziz nekku fi fekkewu ko jotu cee nekk nee na sunu borom noonu la ko dogale noonu la ko bindee sunu borom ma ni woon fu mu toll dina teg ci sama kanam ay yeneen activité yoo xam ni dina gàllankoor ba du ma tourner clip bi nee na bëgguloon Aziz fekke ko ni ko Aziz bëggee na Aziz wut ñooñu la bëggoon ñu fekke ko waaye moom mi nga xam ni moo wut ñooñu suñu borom bëggul woon mu fekke ko bëggul woon mu nekk ne kon ba moo la tax ba muy yeex nee na ba léeg-léeg mu naan lii lay yeex na boobu suñu borom lii la namoon nee na loolu bokk na ci li tax suñu xol tooy ba bërki démb nee na yàlla seede na ne am na fii image yi bi ñu paree mixage bi nga xam ne dañ ko doon def ci musique bi mu teg ko woo yaayam ne ko ñëpp déglu nañ ba pare yow kaay déglu nee na bi mu ko tegee mu déglu ba way bi jeex dafa jooy rek kott ko daal di jooy yu metti mu ne xam ne le plupart di ngeen ko gis mu ne ko waa léegi looy jooy mu ne macha allah li may jooy yàlla na yàlla lafal la cat teg ci Aziz Dabala nee na bi mu déggee way wi ci saasi dafa mel ne Aziz a taxaw sama kanam daa di wax ay waxam jooy kon loolu yëpp nag mooy li nga xam ne mooy la suñu borom dogal ñuy xamal suñu yaay daal ñun merewuñu Aziz benn yoon jéppiwuñ ko benn yoon nit ki di nga ànd ak moom nga jéppi ko nga ànd ak moom mere ko terewul ngay ànd ak moom da nga naan natt bu ma yàlla booleel rek la waaye doo ko tegu doo ko jox cër te doo ko teg place waaye Aziz bokkul ci ñi ma tegul place Aziz bokk na ci ñi nga xam ne fu ma ànd ak moom du ma rus mukk du ma rus fu ma ànd ak moom mukk du fa defu mbaadoo la du fa def ñàkk fayda du fa def luñ koy yebe du ko defee luñ koy yedde fu nu mas a ànd mën na ni moom ak Moussa Diop ci groupe am la nekk ak Tanzania ñooy laaj fu penk ba ne waxtu du leen raw fu Aziz nee na fu mu toll day laaj mook Tanzania ak Moussa ñuy xool fan la penk bi nekk pour ñu mën a julli ndax waxtu du ko raw noonu loolu ñoo ko gis mën nañ ko seede gëm na ni mën naa wax ni loolu mooy gën li gën a tuuti ci lu baax li ñu xam ndax jamonoy léegi yi ñëpp seede
gis Aziz mu toog di defar bàmmeelu baayam nit baayam dee na bàyyee koy milliard bis bañ ko suulee ca la fa gëj xamatul bàmmeel ba te Aziz gis nañ ko muy defal bàmmeelu baayam mu mel ne ku fay tëdd naan fii laay mujjee kon kooku yàlla bu ko cet jiitu ci bàmmeel ñun merewuñ ko nee na gëm na ni Sénégal macha allah kenn merewu ko di xamal ne suñu yaay ni naqar bi nee na dafa jur Aziz rek moo tax moo xëy na moo xam li nekk ci bu mu xolom waaye nee na mënu ko métti lu ba gën koo métti la Sénégalais yi ñi xam Aziz ak ñi xamul Aziz daan ko gis ci télé bi ñoom ñëpp seen xol dafa tooy na moom Kumba mii nee na fu ne lañ ko woo la diva nee na ba ci Mali ba France ba Bernard Libo chorégraphe bi nga xamante ni mooy site bi ñu waroon def sur scène moo ñëw di liggéey ak Aziz nee na daf koo woo ki doon liggéey ak Aziz ne ko ñun ñëpp suñu xol tooy na ndax Aziz nit ku baax la kon loolu lépp nag moo waral ñu ñëw tey suñu kër ñun amuñu kuñ ko jaale fii suñu kër la bu loolu wéyee ginnaaw Aziz nee na beneen bi tax mu ñëw mbokk gu yàggut a dëkk ndax Modou Ba mii Modou Ba Gawlo dafay fàtte ne sax day fàtte ne léeg-léeg bala sant ndax turam wi siiw ba àdduna xam ko mooy Modou Ba Gawlo koo wax mu ne Modou Ba Gawlo ndax mbëggeel bi ma bëgg ba jël turam taftal ko sama tur nee na mën na ne Modou Ba la njëkk a xam Aziz te Modou Ba mi musu koo doxe musu koo waxe musuma woo di wut intervention musuma woo wax ci len Aziz musul la ñëw ci manit di ma Modou Ba lii di wutuk mbokk dafa xam ne rek ñoo bokk nee na dudul woon li Aziz doon ñëw ci moom sax di liggéey ak moom tax ko Modou Ba mii rek mën naa tax ma jàpp ko ndax Modou Ba nee na fan si këlëbam ñu def mouvement Gawlo Gawlo ñoom nekk ci fan si këlëb bi ñëw nii toog ñoom ñëpp ay dëggay ñoom Mimi Gawlo ñoom kan Gawlo ak ñeneen ak ñeneen ak ñang Kolobaan ñoom ñii ñoo ko sos nee na boobu ba tey ëpp na fukki at nee na Modou Ba ba mu ko xamee léegi mi ngi bëgg a yàgg de ëpp na fukki at kon mën na ne kóllëre bi yàgg na waaw nee na lu mu def rek ne Kumba Gawlo ne moom rek mën naa ko jaale nee na bu nekkoon Sénégal mbir mi am suba bu mu xëyee dina yendu si ba ngoon mu dellu ba ñëpp xam nañ ne bi muy am fekkuma Sénégal nee na fa ma mën a nekkit la sama xol fuddee nee na ba mu déggee li muy wax ci Aziz mu dégg li ñu war a wax ci Aziz ñun xamuñu loolu ci Aziz li ñu xam ci Aziz mooy li Sénégal xam ci Aziz mooy li àdduna xam ci Aziz nee na bi muy def message am bi di def vidéo bi nee na mënatul woon muñ moo tax mu génn def vidéo bi nee yàlla xam na ni téléphone am sax nee na yëkkati na ko 1 heure du matin woo Kaatim woo Ta Sanda ne leen bu leen nangu Aziz dee nekkuma fi damaa sori ñu jël turu xale bi di ko sorxool nar a yàq réputation bi nañ ko lijjanti kenn ku ci nekk lam ca war a def na ko def ndax du yoon ndax nit bu dee mënalatul boppam dara nee na ñun ñi fi des ñoo ko mënal ñoo koy lijjanti parce que dafa yomb duñ ko banoon nee na looloo waral nee na loolu rek la war a def mu génn def vidéo bu am solo léegi nag nee na lépp mënu ko wax xol yi li ci ne bari na yéene yi bari na cofeer gi bari na naqar gi metti na nee na yaay ñun daal dama ànd ak sama yaay moom yaayu Aziz la ndax moo jur Aziz ndax dafa bëgg Aziz ndax ci xolam la ko def ak rakkam nday faatu nee na ñi ma àndal ñëpp ay rakkam lañ nee na estafam ñii samay doom lañ nee na ay musicien am
samay staff ñii samay doom lañ nee na ñu ci bari ay jeunes lañ ñenn ñi mu jur leen nee na bu soboon jur leen teel leen ma li ànd ak musiciens yi ànd ak ñenn ci fan ci club bi ñëw seet si jaale si la nee na di leen gërëm yéen journalistes yi nee na bi muy ñëw it yàlla seede na ni nee na dañoo ñëw nànk ci bañ kenn yëg leen nee na wax ma fi lu ci nekk ci ay journalistes dana ko loolu de doon na waar mu ne dañoo xër ci Aziz te xër ci yow ba tax na lépp loo xam ne ci Aziz la jëm ñoom ñëpp dañuy déplacé wu rawatina bu dee yaa jug di joxe sa kàddu ndax fi nga toll ci Aziz nee na ñu ngi leen di gërëm ñëpp gis nañ seen taxawaay nee na lekku leen naanu leen nelawu leen ndax lu rafet rek moo tax nee na lu rafet li ngeen wéy di ko ci wax ñu leen di ñaan yéen journalistes yi ngeen wéy di ko ci wax nee na Aziz kenn amul ci moom loo wax ci moom lu rafet lu ñu xam ci moom lu baax li ñu xam ci moom te communication média nee na rawatina média bu ne ci internet day dem ba faaw te fu ne lay dem ci àdduna kon média boobu nag na fexe di wax loo xam ni lu rafet rawatina nit koo xam ne nekkatul ci àdduna nee na ñu bàyyi loolu xel bu baax ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen massaw bu baax jërëjëf yaay Fadel di ñàkk nga sànnul suñu yaay ay kàddu am dama sonn nag